Assalamualaikum. Amadou Mbido Ba naa def baax ba dëkk yi tey bàyyi ak jàmm naka jabar gi ba kenn woppul ma yow noo déggee waa Guinée bàyyi ñu ngi ci jàmm baax am nga 1 minute 7 ans am nga dama dégg da ngaa bëgg a dem recours pour Diomaye bañ a bokk ak Cheikh Tidiane ci élection yi wallaay Archie Amadou Ba mooy gone rek oui ma s'il vous plaît Macky noo ko waxee papa s'il vous plaît dama laaj question noo ko waxee da ko def comme ni ko gone daan defee papa man élection yi du ma ci dem bu fekkee Diomaye day bokk ak Cheikh Tidiane ñoom mën fu ñoom mën waay dem na ba ci mbakk deew na ko papa élection yi moom du ma ci dem bu fekkee Diomaye ak kii day dem ak Cheikh Tidiane ñoo ma mën dañ may wulli ba mu nooy népp yaay xam na dañ koy làppali de wallaay Hachim Amadou Ba gone gi boo xarabu rek yaay